assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ndigal tukkeeti na ci xalif général des xaadir Cheikh al Becaye ibnu maam Cheikh al Becaye ibnu maam Cheikh Abou Mouhamad al Kunti yàlla na fi yàgg te wér. ci ndigalam ak ci kilifteefam ci la ñuy wootee bis bu tedd bi, bis bu màgg ba, bis bu sell ba, bisu lislaam ba, bisu alxuraan ba, bisu fajub aajo ba, bis bu sell ba, bisub leer ba, bisu jàmbaar ja nga xam ni sunu jàmbaar ja nga xam ni moom la ñuy wooteel bis bi di ka nga xam ni moo déparé Ndar wàcc dëkk bu naan Bañ Fall nekk fa ba liggéey fa li muy liggéey ba mu matee mu ànd ak njaboot gi ñëw sanc dëkk bu tedd bi, dëkk bi nga xam ni moo di Njaasaan. kooku mooy kan? suñu maam Cheikh Abou Mouhamad al Kunti, suñu jàmbaar jooju nga xam ni yàlla rek la doon wote ak yonant bi ak yeesal lislaam ak yeesal alxuraan ak di xor dënn taalibe yi di ci def lislaam di ci def alxuraan. kooku la ñuy wooteel bis bu sell, bis bu màgg, bis bu tedd, bisu bu jéggalu, bisu faju aajo, bisu bu lislaam. ñu di ci woo képp kuy taalibe, képp ku yaakaar Cheikh Abou Mouhamad al Kunti, bis boobu sa bis la na nga ko waajal te xam ni suñu bisu jàmbaar ji dellusiwaat na. suñu jàmbaar jooju nga xam ni lislaam rek a ko ñoroon, wootewul woon ngir boppam. lu mu doon woote yépp lislaam rek la doon woote ak alxuraan ak maamam ji sallallahu alayhi wa sallam ba bàyyi fi liggéey boobu ñu di ko donnante ba ci sëtam bu tedd bi tey di caatu maam Cheikh al Becaye yor dëkk bu tedd bi di ko doxal. kooku la ñuy wooteel bis bu tedd di ci woo mbokku jullit yëpp, di ci woo mbokku taalibe yëpp, di ci woo tund bi nga xam ni ñoo wër Njaasaan. ñu ngi leen di xamal ni bis bu tedd ba ñëwati na. tund yu wër Njaasaan yëpp Cheikh Abou Mouhamad al Kunti dafa amoon ak ñoom jàmm, amoon ak ñoom jëflante bu rafet. ñu ngi leen di woo ci bis bi di ci woo taalibe yi fépp fu taalibe nekk biir réew mi ak bitim réew. ñu ngi leen di woo ci bis bu tedd boobu na ko ñëpp wuy si ci ndigalam ak kilifteefam di maam Cheikh al Becaye. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.